ku jàpp Cheikh Béthio Thioune tëj convoqué lu sëñ Modou Kara jàpp ay sëriñ tëj ne sëriñ ay citoyen ordinaire lañ faale woo kenn bëggoo kenn yëgoo kenn nangu seen ay privilège kon tey boo ñëwee def li ci Cheikh Abdou Bara Dolly duñu bett waaye nag ñun xam nañu ne prisonnier politique la te loolu moom leen rek koy saafara muy réponse politique te it bu dee combat rek moo koy génne incha allah rabbi dinañ ànd ak yéen xeex ba Cheikh Abdou Mbacké fekkuñ ci biir terrain bi ànd ak ñun ñaar Macky Sall bu ko ñàkkee teggin di nga ko defaat ko parce que amul ay teggin te nit bu amul ay teggin kenn du ko jox teggin man loolu laa gëm te day continuer di nekk moo tax li Cheikh Abdou wax man wax naa ko junni yoon dem Fatick cibb ca la ma war a cibb dem Lac Rose tànk ci li ma war a tànk man du ma dellu ginnaaw Macky Sall amul yar amul teggin respecté wul suñuy kilifa. tey ñaari yëf moo ñu fi dajale bi si njëkk muy sunu frère bi nga xamante ni muy Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñu teg ko loxo te ñëpp gis condition yi nga xamante ni tege nañ ko loxo ma bëgg a xamal ñaari point rek ci wax ji mooy bu kenn gëmloo Sénégalais yi ne Serigne Cheikh Abdou dañ koo jàpp ngir dafa saaga président Macky Sall bu kenn gëmloo Serigne Cheikh Abdou Sénégalais yi ne Serigne Cheikh Abdou dañ koo jàpp ngir dafa saaga Marième Faye Sall bu kenn gëmloo Sénégal yi ne Serigne Cheikh Abdou dañ koo jàpp ngir dafa wax loo xamante ne wax ju ñaaw la ndax ñun ñëpp amul kenn ku toog fii koo xamante di ngay rafetlu kàddu gu ñaaw amul kon nag loolu bëgg naa Sénégal yi yëpp xam mais Serigne Cheikh Abdou lenn lañ ko jàppee mooy dañ koo jàpp ngir dafa àndul ak président Macky Sall loolu na ko Sénégal yëpp xam. suñu mbokk suñu xarit suñu doomu ndey suñu nawle sëñ Abdou Mbacké Bara Dolly sëñ Abdou génnul sëñ Touba fenn du ci ndey du ci baay sëriñ Abdou li muy am sacrifié na ko di ko def ci askan wi ci nim ko mëne am na ñëpp ak jàmm ak salaam. Serigne Cheikh Abdou Mbacké yàlla dafa def mu nekk doomu Serigne Bara Dolly Serigne Bara Dolly nekk doomu Serigne Abdou Dia kon Cheikh Abdou kenn mënu ko génn ci yoon wi dafa bokk ci biir yoon wi ndax ki nga xamante ne mooy maamam nekk Serigne Abdou Dia moom doom la ci maanaam Serigne Touba ba noppi wëlbatiku nekk jarbaatam bi mu amee ñaar fukki at la dem gànnaar fekk Serigne Touba ànd ak moom di ko tarbiyewu ànd ak moom tamit dem maanaam ci yéen Jolof kon kooku dafa liggéeyal maanaam Serigne Touba ba am ci moom maanaam ngërëm ndax Serigne Touba moo ne ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la alxuraan gërëm na la ne ko mën mi tamit maanaam gërëm naa la kon kooku dafa bokk ci yoon wi Serigne Touba moo ko tarbiya moo ko yar Serigne Touba tamit moom la nekkaloon di liggéey di ko jox di ñàkk di ko jox ànd ak moom ci ak dundam lépp ba Serigne Touba jox ko ndigal mu dem sanc dëkk bu ñuy wax Diyooli kon kooku dafa bokk ci yoon wi njabootam dañoo bokk ci yoon wi. président Macky Sall na xam ne bis sonnoon na tiit na jàq na wante bañ ko lijjantee ba mu rëcc Touba gii la daw ñëw sàkk suñu ndimbal du ma fàtte mukk ku ñuy wax Balla Fall moo ma woo vers midi ne ma dama bëgg ñu dem Gibraltar c'était colonel Ndiaye c'est un colonel de la gendarmerie en retraite il est spécialisé sur les crimes économiques nañ dem seeti ko parce que dañoo bëggoon mu conseiller Macky Sall ci éventuelle question yu ñu ko war a posé ak éventuelle réponse yu mu war a joxe fa lañ nekk 17h ba 21h góor gi door a d'accord wéet ak moom ci veille muy dem dégg pour éventuelle question yi ñu ko war a posé ak éventuelle réponse ba mu ci rëccee Touba la daw ci Alaaji Baara wax président Abdoulaye Wade Macky ngi nii toog boo ko tëjee
du la jariñ dara boo ko bàyyee du la wàññi dara soo ma dee rus nga rus ma wax ma ko soo ko mënul nga wax ma Ablaye na ko banaam kon doomi jàmbur yi muy xoqatal di leen toroxal di leen andil jafe-jafe nga xam ne àddina nguur yàlla rek moo ko moom nga fàttaliku bis bu jeexalee nan la askan wi war def ak moom wasalaatu wasalaam ala rasulillah. alhamdulilah la ku laal ndax li ko dal du gàcce ci benn leader politique rawatina nii mu demee nii nga xam ne Ablaye Wade ma nga xam ne naka jekk leaderam la woon jaar na ci yi jaarati ci yi. président de la république Macky Sall yàlla da koo dimbale ndax lépp luy coono lépp luy souffrance lépp luy jafe-jafe buy dal nit dal na ko te xam na ko wante askanu Sénégal yëkkati ko ci directeur général ba ci président de la république bi muy jot réew mi Sénégal mi ngi nekkoon ci position 144e réew yi gën a développé ci àddina buñ dee téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-benn Sénégal mi ngi nekkoon 144e téeméeri réew la rawoon ak fukk ak ñeent fukk ak ñett tey jii may wax ak yéen Sénégal ñaar fukki réew ñett rek la raw ci àddina bi deltuwaat na ginnaaw lu tollook ñaar fukki place ak ñett kon bu ñuy wax émergence du dëgg Sénégal dafa deltu ginnaaw li mu présenté woon Sénégalais yi muy yoonu yokkute bi mu demee ba 2015 dafa soppi doxalin xam ne yoonu yokkute li mu doon wax ni ay nax la mu indi le plan Sénégal émergent 2015 ba 2019 déggatoo PSE ndax xam na ne dafa lajj li may wax nii ku yàlla bind mënu ko dindi ndax xam naa ko lu ci ëpp sama loxo la doon jaar xam naa li may wax te kenn mu wet échec bi gën a garaaw muy PUDC alalu askan wi la ci def ñu liggéey bu bon sànq alal réew mi forage bu ñu defaroon tey lu ci ëpp boo demee panne piste yu ëpp yu ñu defaroon boo demee yàqu installation électrique yu bëri def nañ wante rawatina département de Mbacké dañu privé woon ci PUDC ci phase bi moo tax 14 communes rurales yi nekk ci Mbacké département de Mbacké mosuñu gis seen bopp ci politique bu Macky Sall parce que lu mu leen mës a dig du ko def. amul kenn koo xam ne da ngaa nekk ci département bi di politique contre Macky Sall sa xel di dal ndax li ko dal tey jii mën naa dal Abdou Mbacké Ndaw mën naa dal Cheikh Thioro mën naa dal Mame Fatma Mbodj mën naa dal Soxna Assou Mbacké te Macky Sall benn yéene la am muy ñàkk Dakar ñàkk ko Touba mu gañewaat te gañe gi mënu koo jaar fenn fa candidat yi investir mu teg leen loxo kon loolu bu amee ñun war nañu mën a taxaw faire face ne Cheikh Abdou dinañ ko libéré ci nii wala ci naa mu ñëw ànd ak ñun campagne. di ñaawlu li dal notre camarade l'honorable député le président Abdou Bara Dolly ñu ngi koy ñaawlu. barki démb gis nañ ki dàqoon a saaga ci Sénégal tudd waajuru Macky Sall tekki lu ñaaw a ñaaw Macky Sall bi mu eggee France moom la fatawul di ànd ak moom ay vidéo kon kooku saaga dérangé wu lenn moo ko dérangé mooy nga contre ko te Serigne Cheikh Abdou gis nañ position yi am ci góor jigéen yi gis nañ position yi am ci dëkk bi kon nag kooku day dérangé Serigne Cheikh Abdou day dérangé moo tax ñu teg ko loxo. kumbaam ndey ak kumbaamul ndey dafa yaatu ci réew mi ndax bët bu set nga dégg ku wax lu ñaaw te dara du ko ci fekk waaye nag lu wax ñaaw bu jógee feneen dal ci Macky Sall faaw ñu ne ñaaw na ñaawlu ko doonte ñaaw sax dinañu ko ñaawlu rawatina nag ci camarade bu mel ni Abdou Bara Dolly nga xam ne ñëpp nee nañu daf leen di déranger. Promoville département de Mbacké li nga ko ci diggoon lépp def ci dara commune de Mbacké 5 kilomètres rien 1 kilomètre 200 def arrêté Touba bu yàggul rek lancé nañ benn projet Promoville bu 11 milliards et quelques 11 milliards et quelques sama kanam la ñu wax ne ñaari tali lay doon am assainissement am éclairage am espace vert loola amul non seulement amul benn voie lañ ko def te liggéey bi àggul te liggéey bi suuf si sax moo gën a kawe tali Macky Sall amul respect ci Touba ak département de Mbacké kenn umpalewul ne wàllu liggéeyu président Abdoulaye Wade relation bi mu seq ak Sénégalais yi 1974 ba tey wante relation bu mu seq ak Touba ak département de Mbacké kenn umpalewul ne Yewwi Askan Wi liggéey la boo xamante ni ay jàmbaar fàkk tëdd ñoo ci nekk
ku mel ni président Ousmane Sonko, président Khalifa Sall, président Déthié Fall, président Barthélémy Diaz, présidente Aïda Mbodj, Mouhamadou Lamine Diallo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu xam ne kon ay jàmbaar ay nit ñu am expérience nit ñu nangoo tayle seen jàmm ngir askan wi. ñëpp xam nañ ne président Macky Sall daf daan nekk ci biir opposition bi di yàq mais bis bi mu déggee ne la grande coalition Wallu ak Yewwi taxaw na ba fii ñuy wax ak yéen ñoom amatuñu jàmm ñi ngi def lépp lu ñu man pour que élection yi ñu man ko ñu njaaj wala ñu fexe ba élection yi duñ ko tenir ci date bi nga xam ne ci la ñu jàpp. li nga xamante ne nii moom la Macky Sall di bañ ndax bii alliance muy l'alliance Yewwi Askan Wi ak Wallu moo ko teree nelaw moo ko tiital rawatina fii ci département Mbacké ndax nag gañe ko tëna ko te bëgg na ko gañe bu yaakaaree ne itam Abdou Bara Dolly mais bu ko jàppee mooy damm na tànki coalition bi wala alliance bi ci département bi loolu dañuy nax seen bopp ñoom ñëpp ndax détermination baa ngi fi engagement baa ngi fi ay gaynde rek ñoo ko séq te dëkk bii ñu nekk muy le département de Mbacké fii di commune de Touba war nañ ko ginnaaw yàgg na te dëgmal nañu nag fi ñu dëgmal ba pare. lii nga xam mooy l'intercoalition Wallu Yewwi Askan Wi bu ñu àndee njariñ li ci mën a juddoo mooy ñu gën a sensibiliser askan wi xamal leen occasion bi yàlla defal Sénégal ci élection yii mosu ko defal muy occasion bi nga xamante ni mën nañ ko saisir waxtaan ci ak doomi réew mi ñu nekk ci biir réew mi ak waa diaspora ñëpp jóg takku doon benn liggéey gagné élection yi dem assemblée nationale moom cohabitation boobu mooy njariñu Sénégal ndax dana permettre président Macky Sall continuer di exercer wante ñu am ay réformes yi nga xamante ni au conseil des collectivités territoriales coûté nañu presque 9 milliards te am lu ñu njariñ danañ ko mën a éliminer ci réforme bi boo xoolee conseil économique social et environnemental li muy coûté Sénégalais budget présidence de la République 71 milliards la boo ko xaymaa muy 194 milliards de Macky Sall di dépenser par jour boo xoolee secrétariat général du gouvernement 27 milliards lay coûté état du Sénégal ak yeneen agence ak yeneen direction yi nga xamante ni amulul Sénégal njariñ nga xool yooyu yëpp boo ko éliminer concentré ko réew mi dana ci mën a gagner au moins entre 400 ba 500 milliards yoo xam ne dañ ko mën a dugal ci wér-gu-yaram ndax Sénégal wér-gu-yaram gi sooxe na dana mën a dugg ci njàng mi dana mën a dugg ci assainissement dana mën a dugg ci li nga xamante ni muy emploi des jeunes dana mën a dugg ci sécurité. di xamal ñuy wax Serigne Cheikh Abdou dafa def li Serigne Cheikh Abdou dafa def ñëpp xam nañ ne Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly mooy homme politique bi ñu gën a insulté fii ci département bi saaga wudul saaga junne ñu ngi ko koy saaga te amul benn saaga bu ñu ko mas a saaga kenn gën taxaw ne saaga ñu koy saaga ñaaw na mais boo xee benn kàddu nit ñi génn naan Serigne Cheikh Abdou li wax ñaaw na loolu yëfi naa fekk la nañ arrêté loolu Serigne Cheikh Abdou kilifa la comme ni kilifa yëpp nekk kilifa ci dëkk bi ku mu gën a bokk ci Touba gënoo koo bokk ci Touba ku mu gën a bokk ci Touba gënoo koo bokk ci Touba li nga xam ne dañ ko war a arrêté mooy campagne de diabolisation bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci moom campagne de diabolisation bu yaatu ñi ko tàmbali mooy ay gone yoo xam ne nanguwuñoo liggéey boo leen joxee fanweeri junni boo leen saagaloo ki gën a kawe ci woon murid dañ ko saaga ñooñu duñu leen tontu tardé wut ci ñoom gis nañ koo xamante ni barki dem génn na wax ci Serigne Cheikh Abdou kàddu yu ñaaw yoo xam ne kenn mënu ko rafet te kooku defoon na ko ñaari kilifa yoo xam ne tey ji mën nañoo moom Touba mu wax ko Serigne Dan wax ko keneen ak keneen kenn ñaawluwu ko kenn wax ko dara tey mu génnaa ko wax ko Serigne Cheikh Abdou loolu duñ ko bàyyi mu jàll ñun nag mën nañ ñaar kenn duñu dégg ñu saaga kenn ndax ku dégg Serigne Cheikh Thioro saaga boo laajee Serigne Cheikh Thioro fan la bokk di nga ne kii di saaga bi mu saaga bett na ma ndax fi mu bokk mérité wul def lii mais am na ñoo xam ne bu ñu saaga boo laaj fi ñu bokk di nga xam ne saaga yi dañ ko doon bu ñu saaga du bett kenn mais coalition Yewwi ak Wallu ñi ci investir duñ ay saagakat li ñu xam mooy wàcc ci askan wi wax ak ñoom mais li nga xamante nañ ko Serigne Cheikh daal ñi nga wax ne dañ ko dakkal nu mu gën a gaawee réew mi lim seqoon ak moom muy 2 mandats jox na ko 2 mandats li am solo mooy mu organiser ay élections législatives yu leer suñu ci paree mu organiser ñu ay élections présidentielles yu leer yoo xam ne moom président Macky Sall mënu ci bokk na xam loolu xam ne affaire mandat réglé nañ ko avant moom muy ñëw 2 mandats yi fi la ko fekk def na 2 mandaam
na joxe réew mi su bëggee jàmm ñu continuer defar réew mi. Bara Dolly dina battre campagne dinañ ànd liggéey bi te dinañ gagné département bi ci kàttanu yàlla mu ñëw sax dañuy battre campagne te dinañ ko gagné mais ñaan nañu yàlla gaaw defal ko jàmm fa mu ne ubbil ko bunti yëpp muy bunti xéewal ba mu ñëw àndaat ak ñun fii ci département bi militantes yi ak militants yëpp ñu bokkandoo jëli ndam li nga xam ne le 31 juillet mi ngi ñuy xaar incha allah muy l'alliance Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal. Sénégalais yi yeewu nañu Sénégalais yi jóg nañu Sénégalais yi taxaw nañu parce que sonn nañu bidon diw bi doon jar 11 000 francs na nga ni daaw mi ngi ci 28 000 francs CFA ceeb bi yokku na suukar si yokku na carburant bi yokku na lépp yokku kon nag mbéjum kanam borom moo koy fajal borom ñi ñaan mboolem population de Mbacké département de Mbacké ñu jóg ànd doon benn say xam ne Macky Sall ba àddina di doo mës a dégg mu def Touba lu ñuy soow ndax jubluwul Touba wante ñàkk jublu gi ñàkk jublu Touba te di ko nëbbu moo tax xolli waa Touba xolli waa département yàlla génn ci Macky Sall. ñi nga woo waa coalition Wallu ak Yewwi yëpp ñu xam ne combat bi benn la fi ñu doon nii Yewwi amatul Wallu amatul coalition Wallu ak Yewwi moo am. man Assane Diouf bis ni tey bàyyi naa Ndakaaru fii laay ñëw gaawal bi sëñ bi parce que li tax wóor na ko ne ak Cheikh Abdou du am ndam fii biir Touba du ko am Mbacké du ko am fenn moo tax man dinaa ñëw taxawal ko ba keroog muy solaat ay dàllam ñëw ànd ak yéen campagne fii ci biir Mbacké. ñun ñëpp ay Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly lañ lépp luñ gisoon ci Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dinañ ko gisoon Cheikh Abdou. Macky Sall xamul masla xamul négociation ndax fii tey li ñuy def ñoo ci waroon a ànd ak honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly muy ubbi fii siège bi pour waajal élection législative yi nga xam ne ñëpp xam nañu ne opposition bi gagné na ko te àgguñ le 31 juillet. département Mbacké na Macky Sall xam ne mënu koo gagné bu jàppoon ñun ñëpp dugal ci kaso bi du tax mu gagné ko département bi ñoo ko wan gannaaw te dootuñu ànd ak moom bu àdduna jóg ndax président Abdoulaye Wade bi mu fi nekk dane woon pare na chaque année mu def ci département 23 milliards Macky Sall bi mu fi toogee ba léegi mi ngi dig sëñ Sidi Moutara 23 milliards te mënu koo def dig ko sëñ Mountakha def ko kon kooku bu département bi ñàkkee fayda ba ànd ak moom wàcc nañ seen loxo te dootuñu ànd ak moom bu àdduna jóg. président Macky Sall Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly prison bi du place am te deful lenn lu jar ñu koy bàyyi ci prison bi ndax bu dee saaga askan wi ñi ma jiitu wax nañ ko dund bi nga xam ne sénégalais yi tey li ngay jënde diwlin ñu bari ci sénégalais yi ay at ci ginnaaw soo ci demee marché di nga ci mën a avancer bu baax ci ndugg bi nga xam ne da nga koy ndugg léegi nag loolu boo ci jëndee diwlin rek mu jeex loolu mooy problème mu président Macky Sall ak sénégalais yi mais amul problème ak honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly wala kenn ci opposition Sénégal. bëgguñ kenn na ko baal dañ ko wax dañ ko bàyyi nu mu gën a gaawee ndax bu dee ay saagakat lay wër na dem xool ñi nekk ci côté bari ki démb dégg nañ Ahmed Suzanne Camara waxoo ci ñaaw yëkkati ko ci président Ousmane Sonko te ba léegi nii kon ne dox ay soxlaam bari ki démb dégg nañ keneen ku yëkkati wax ay kàddu yu gën a ñaaw yooyu président Ousmane Sonko te ba léegi nii dox ay soxlaam Serigne Cheikh Abdou Mbacké député la am immunité parlementaire waruñ koo jàpp ci ñàkk fayda yi dañuy wax nañ ko bàyyi nu mu gën a gaawee lu ko mooy bu ñu génnee ci phase ba ñuy dalal mooy gën a métti bi fuuf loolu nekkutoon sama kàddu sax mais lu ma naqare la ma ne woon dinaa ko wax fii nu mu gën a gaawee ñaanuñ kenn ñu def dañ ko bàyyi nu mu gën a gaawee. suñu honorable député tête de liste départemental Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly su ko bàyyiwul Macky Sall du fi def ay élection ndax ni mu nekkee Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ëllëg mën na nekk kaneen ndax tante woon na ci liste Yewwi bu Dakar mu xam ne du dem mu reculer mu ñëw tey dem ci liste nationale bu Yewwi gars yi bàyyi mu ñëwaat tey ci honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly kon daal wax ji mu gàtt mooy président Macky Sall na bàyyi honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu ñëw ñu ànd ak moom liggéey bi dem dagaan baatu sénégalais yi ku sénégalais yi wóolu jox la assemblée nationale ndax xam na ne opposition bi Wallu ak Yewwi suñu àndee mënul gis ngelawu opposition bi ndax coalition bi daf ko bett dañuy demander mu bàyyi honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ji ci ni mu gën a gaawee su ko bàyyiwul ñun ak moom ñu dem ak moom ci terrain bi
te nag ñi ngi wax Sénégal koo xam-xam ne réew la moo xam ne kilifa diine yi dañ fi am solo dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax fàttewu leen ay weer ci ginnaaw président Macky Sall demoon na ba jaaxle bi mu jaaxlee xalifa généraux yi ñoo ko ci génne loolu nag la ñuy bañaat réew mi àgg foofu lii tax réew mi du àgg foofu mooy président Macky Sall mu deltu ginnaaw ci yi nga xam ne mu ngi koy teg xam ne pare na ci réew mi. ci wàllu zircon loolu ñu naan zircon ñun ñooy 3e au rang mondial te zircon boobu France li muy utiliser ci uranium pour defar courant bu Sénégal teewoon loxoom bu daan produire téeméer ñaar fukk ak juróomi dana ko ñàkk ndax zircon bi muy utiliser pour defar courant bi muy defar di ko jaay Belgique Hollande Suisse Sénégal moo koy jaay te Sénégal jariñoo ci Sénégal boo xoolee wax nañ ne ñaar fukki teen ak juróom-ñeent feeñ na ci pétrole gaz bi boo xoolee or bi jóge Sabodala fan lañ ko Sénégalais di exploité est-ce que mas ngeen koo gis mas ngeen ko dégg marbre bi ak leneen boo xoolee 750 kilomètres de côte nappkat yëpp jaaxle nañ amatuñ luñ napp jën amatul baykat yi liñ bayoon sax amul fuñ ko jaay denrée yi mi ngi gën a yokk. Macky Sall li mu bëgg moom mu ngi koy def ni mu ko bëggee ci calendrier président Macky Sall 2024 lay waajal ñun nag opposition Sénégal ñun ñoo ko warul may loolu muy teg ay pion di teg ay affaire am pour jëmale 3e candidature kenn du ko fi maye. le 8 juin wonoon nañ Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar lu ko jaaxal ci Dakar defe naa c'est un message très fort boo xamante ne nii war na ñu bari jàngat ndax ku wér xam nga sa bopp te keroog li drainer foofu ci ful waa Yewwi Askan Wi ak Wallu drainer ko foofu ku mu tiitalul xalaatuloo te ay leader yu mel noonu bu ñu mën a drainer ful bu toll noonu te kenn neexalu leen kenn joxu leen paas ñu ànd ak seen détermination loolu c'est un signal très très fort te Macky Sall ak ñi mu àndal maa ngi leen di woo ñu xam ne la souveraineté reste au peuple te peuple bii ñoom ñooy déterminé ñoom ñooy lijjanti seen avenir u ëllëg avenir u réew mi kon loolu nañ ko ñëpp xam. li may wax jeunesse bi laa koy wax mooy képp koo xamante nii yaa ngi yor sa làmmiñ maa nga yor sa tànk génnal nga xeex ngir Cheikh Abdou parce que li tax mooy boo toogee sa buntu kër mën nañ la faa fekk yow wala ñu fekk fa sa waajur bu góor wala sa waajur bu jigéen parce que ki ñuy jëflanteel dafa jël yoonam yoon bi mu jël daf ne kenn mënu ma koo teree jaar te fii moom du fi jaar wóor na ma ne Bawol gi du fi jaar moo tax yéen jeunesse bi préparé leen ngeen sol seeni daal xam ne li ñu nekk nii xare la te xare boo koy def da nga ciy boole fulla ak ngor ak jom ak taalibe parce que Serigne Touba la ñu yaakaar ma bëgg tamit lii ñuy defi nii nañ ci génne sëñ Muntaxa yoonam nekku ci man bëgguma sax ñuy dem naan ko sëñ bi seex bi nangam ak nang non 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 sëñ bi dafa am lu mu ñu ñaanoon ba pare wëlbatiku ne dama koo leb fayegu ko te wóor na ma ne du lebal moo tax fi ñu jëm ak Macky Sall kenn mënu ci dara te du ñu bàyyi wax barki Serigne Fallou Mbacké. place de la nation wala place tax ni mu ko waxee engagé wu nañ ci di ko def di ko defaat wan ko ne réew mi peuple bi ñoom ñooy souverain réew mi peuple bi ñoo ko moom réew mi peuple bi ñoom ñoo ko joxoon en 2012 am yaakaar ci moom tey jii salfaañe na institution ak loi yëpp tey jii nit ñëpp a sonn la souveraineté alimentaire l'autosuffisance alimentaire daga lajj lii di santé lajj na ko lii di enseignement lajj na ko et c'est des choses très élémentaires yoo xamee kenn ku ne si ñun muy père de famille dafa war a doon loo xam ne dafa war a jàppale si moom te loolu yëpp nit ñaa si dund jafe-jafe yu bari dama jëlale leneen ak leneen. ñu gën a engagé wu gën a bëgg combat bi gën a nekk ay jàmbaar ñoo fi nekk dañoo jàpp ne dañoo yaakaar ne bu ñu jàppee Cheikh Abdou rek mën nañoo pénaliser affaire yi déedéet ñi ngi nax seen bopp tey fu Cheikh Abdou doon taxaw dinañ fa taxaw lu mu doon wax dinañ ko wax lu mu doon def dinañ ko def ba coalition Wallu ak Yewwi am ndam te insha allahu rabbi dina am ndam may woon ak képp koo xamante ne lu baax ñor na la bëgg nga lu baax nga ñëw ànd ak coalition Yewwi ak Wallu ñu ànd
jàppale ñi nga xamante ne ñoom la ñuy investir fii ci dëkk bi am ci ñoom yaakaar ñu nekk ñoo xamante ne ñu am xam-xam lañ nekk ñoo xamante ne buñ taxawalee assemblée dinañ xam ne am nañ ay député yu taxaw. peuple boobu ko joxoon réew mi nag tam na ñu ko fi jiitu woon ñoo koy nanguwaat incha allahu rabbi démocratiquement dénk ko ñi ñu am yaakaar si ñoom si réew mii te ñu yor avenir réew mii kon bu ñu dara naqari moo tax ma ne alhamdulilah la kulaalim Cheikh Abdou Bara Dolly yàlla dina ko defal jàmm lu mën a xew réew mi dina am jàmm département bi dinañu ko gagné incha allahu rabbi. li ñuy wax mooy toog ci saal yi di wax dafa war a jeex. ñi ngi sàkku ci kilifa diine yi ñu jóg wax ak président Macky Sall xam ne réew mi doon nu ko ci ndeyam doon nu ko ci baayam dina jóge fi bàyyi fi réew mi di continuer kon dañoo bëgg mu libéré sëñ Cheikh Abdou immédiatement lu ko mooy lancement la mais firma bi ñëw ubbi. maa ngi wax suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom la yàlla teg ñu yor le pouvoir judiciaire ñu xam ne kenn ku ci nekk da nga wéet ak sa borom ëllëg ba yaakaar ne yow rek la yàlla bind ñu xam ne suñu bokk yor pouvoir exécutif ëllëg danañuy wéet ak seen borom ba yaakaar ne yàlla ñoom rek la ñu bind suñu bokk yi nga xamante ni ñooy parlementaire danañu wéet ak seen borom ëllëg ba yaakaar ne yàlla ñoom rek la bind loolu nag ki nga koy wax mooy borom xel borom xalaat wante ki nga xamante ni du xalaat benn obsession rek la am yaakaar ne li baax moom rek ak njabootam ñoo ko war a jariñoo na bàyyi xel ne tibb bu rëy rey na borom at borom dund la bëggoon. di lancer appel ku ci mel ne docteur Ablaye Niane nga xamante ne moom ku nekk xam na ne maanaam am na xam-xam jàmbaar la te it mi ngi ci liste bi ci wàllu nekk fa 15e position ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp ci liggéey bi jàppale ay frère am jàppale ay mbokkam jàppale ay xaritam di tàllal loxo tamit ku ci mel ne Serigne Fallou Mbacké Soxna Lo na ñëw ndax yëf yi ñoom ñëpp dañ cee bokk dañ cee liggéey ba egsi fii kon nañ ñëw ñu ànd ak ñoom ñu ànd liggéey kon nañu xam ne Wallu ak Yewwi ñu ngi leen tàllal loxo di tàllal loxo tamit docteur Fall Mbaye moom tamit ñu ngi koy woo ne ko na ñëw ñu ànd liggéey ñun ñëpp joxante loxo bokk ndey bokk baay parce que dañoo bokk ci yëf yi te it dañ cee liggéey kon jar na ku ci nekk ñu jox la sa cër woo la nga ñëw ne la yëf yi moom mi ngi nii ñun ñëpp nañu xàccandoo dóorandoo te it ndam li moom ñëw na ba noppi nañu mànkoo booloo dem jëli ndam li jox ko président Abdoulaye Wade jox ko président Ousmane Sonko yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def